أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا رسول الله أقسطني سريعا بحسة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki noo ngi leen di nuyu bu lislaam nuyoo bi gën a sell di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp di ziyaaram mboolem njabootu maam Tafsir gi yëpp ci bis bu sell bi nga xam ne ñi ngi koy taxawal di ci fàttaliku jàmbaari lislaam jooju di maam Tafsir Marubba muy jëmm joo xam ne jëmm ju sell la woon jëmm ju baax la woon doonoon góor yàlla goo xam ne gu teel a jublu suñ boroom la na Buusayri waxe woon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom day ca ba muy xale la jublu woon boroomam di ko wéetal di ko jaamu alifan nuska wal ibadata wal xilwata tiflan wa hakaza nujabaaw loolee moo dal suñu maam Tafsir Marubba ku teeloon na jublu boroomam la ci di ko jaamu di ko wéetal ba suñu boroom defal ko lii mu am waaye muy jëmm joo xam ne bokk na ci gaay yu baax yi nga xam ne fu leen di fàttalikoo suñu boroom du dañ di fa wàcce yërmande inda sikru saalihiina tanzilu rahma muy jëmm joo xam ne itam bokk na ci wàll yu yàlla yi nga xam ne fu leen di fàttalikoo day mel na dañ leen a dundalaat man araxa waliyan faka annama ahyaaw mu doonoon boroom xam-xam doonoon ku baax ku yaatu doonoon aabid xaafis di aalim te yooyu yëpp olof dafa wax ne bu nee diw de boroom xam-xam la dan naan ndax boroom xam-xam yaa ko seede waaye moom day xam-xamam mbooleem ñi mu jamonante woon di boroomi xam-xam seede nan ne aabid la woon seede nan ne aafis la woon seede nan ne xaalim la woon te loolu bokk na ci li koy firneel mooy turam yi nga xam ne moom lañ koy woowee muy Tafsir Marubba doonoon koo xam ne dadaa jël téere borom bi subhaanahu wa taala di ko leeral jaam ñi di leen ko tafsir la ca suñ borom digle mu leen koy leeral la ca suñ borom tere mu di leen ko leeral te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ca la mu digle woon mooy balliqu anni walaw aaya na ngeen ma jottalil donte benn aaya la ndigal loolee day maam Tafsir Marubba ca la nekkoon ba tax ñu tudde ko tafsirul Qur'an waaye dégg googu yi nga xam ne noonu la ko suñu borom defalee mu dégg ko alquran loolee tax ne bi mu jàngee alquran suñu borom wax ne yaa ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi wasila yéen yi nga xam ne gëm ngeen yàlla na ngeen ragal yàlla te wut wasila googee muy loo xam ne lu suñu borom digle la ba tax na li muy am cër digganteem ak boroomam doonoon aabid di xaafis di xaalim mat sëkk li mu doon waaye aaye suñu borom boobee tax na mu ne kon dana wut wasila bu ko mat wasila ci noonu la déggee Serigne Touba may yi ko suñu borom may jagle gi ko suñu borom jagleel la ko suñu borom waxoon muy ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko fa suñu borom loolu mooy lan Serigne Touba bind wax ne amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaadun wa himman wa mafsahu fa man araada al xayra fii kiltay daarayni falyulus bi Serigne Touba ne suñ boroom moo ma jox ndigal ne ma Ahmadu wooteel Ahmadu yaay wéeruwaay wi Ahmadu yaay kenoli te képp ku ci wéeru ci yow dana texe dana mucc àdduna ak àllaaxira
woote boobu nag ba mu amee mbooleem koo xam ne am nga tomb ca yàlla yëg nga ne Serigne Touba woote na. Maam Tafsir digganteem ak boroomam yëg-yëg bi mu am digganteem ak boroomam loolee tax na ba mu jàkkaaroog Serigne Touba di gëstu ndax kii dana ko mat wasila waaye bi mu jàkkaaroog Serigne Touba la mu yëg digganteem ak boroomam loolee tax na mu xam ne kii kat mooy xalifatu rabbil xarsi fi xalqi nuuruhu bihi yarhamu rahmaanu man kaana rahima mu dal di sukk jébbal boppam Serigne Touba nangul ko njëgbalam teel koo yàkkal lool mu teere jariñu ci Serigne Touba lool Serigne Touba jagleel ko ay may yoo xam ne ak i kéemaan yoo xam ne ak jagle dëgg la am digganteem ak boroomam jagle dëgg la am digganteem ak Serigne Touba kéemaanam yooyu mayam yooyu ko Serigne Touba defal buñ ko doon lim danañ ci indi ñaar ba ñett ci Serigne Touba wax nañu ne bu masaana gis ku jóge Njaañ dala daa wax ndax xam nga Tafsir Sama moom day ku man bàmmeel la loolu nag jaaxaloon na ñu bari ba tax na am na ci ñenn ci taalibe yu ko masalaaj Serigne Touba ne ko danoo gis ne saa boo tuddee Tafsir la nga cay teg mooy Tafsir Sama te lañ cay dolli mooy ku man bàmmeel la te nun gisuñu ko muy nangum néew Serigne Touba ne leen waaw moom day def néew bu mu tiim man Ahmadou wala ma cee yegsi fekk moom Tafsir ràmm ko tabbal ko àjjana bu yàgg kon muy sëriñ bu mat sëriñ boo xam ne képp ko yàlla booleeg moom war ngaa sant yàlla bu baax te gën a góorgóorlu te xam ne am nga sëriñ bu mat sëriñ waaye muy koo xam ne Serigne Touba moo seede ci moom ci képp ko ndara jóge ci moom ñëw ci man ngir sàkku ci ak lu mën a doon jërul ngay jóge ci moom boo ko sàkkoo ci moom amee ko ni nga ko bëggee loolu dal na maam Baba Jimbi bi mu jekki-jekkee ba mu yàgg yëg ne Serigne Touba kat ndegam ko fi yor dara moo la ko may naa dem ci moom mu defal ma lim defal ñëpp ba mu yegg ci Serigne Touba laaj ko ana fan nga bàyyi ko mu xamal ko ne ko Njaañ laa bàyyi ko Serigne Touba ne ko ndax xam nga Tafsir Sama mu ne ko waaw mu ne ko lala tax a bàyyi ko Njaañ ba fii ak lu mën a doon ci looy sàkku boo ko sàkkoo ci moom amee ko ni nga ko bëggee loolu nag tax na maam Baba daal di takkuwaat wut ay mbuusam yalwaani ngir delluwaat ci maam Tafsir waaye maam Tafsir ci gis-gisam bu rëy bi ci basiratul xal bi ko sun borom defal loolu tax na mu daal di woo donga yi ne am na ku manqué ci jur gi ku naan siwul daal di wax leen ne xoolal leen ma kan moo manqué ñu xamal ko ne ko maam Baba Jimbi de moo fi nekkul mu daal leen di jox ndigal ne leen na ngeen gaw mbedd yi bu mu fi dugg mukk te yëguma ko maam Baba bi mu ñëwee donga yi gis ko daal di koy indi ba ci maam Tafsir laaj ko ne ko ana fan nga demoon mu ne ko damaa yalwaane woon maam Tafsir ne ko ma ne ana fan nga demoon mu ne ko damaa yalwaane woon maam Tafsir ne ko ana Serigne Touba mu ne ko ma nga fa mu ne ko Baba xanaa xamoo ne man fii ma toog ci sama piliyaan bii sun borom muril na ma kiiraay yi ba maa ngi xam li xew diggante fii ba Makkatal Mukarram dal na ko jugal nga sàkku ji li nga bëgg sàkkoo koy tax a may te boo ko sàkkoo fii danga ko amee ni nga ko bëggee kon jëmmulu ju mat a liggéeyal koo xam ne lépp lu ko waay liggéeyal sun borom dana la ko faye te dana la ko fay fii ak fan jëm Sëriñ Tuubaa waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de mooy ki nga xam ne ku ngeen fii dégg martaba ya mu yor may ya mu yor sun borom mi ngi ko mayee waaye ci darajay Muhammad rasulullahi li kulli min jumlatil axyaari martabatun lakinnama ahmadul muxtaari waaye donn gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa doon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolee tax na itam
ku ngeen fii dégg may ya mu yor te Serigne Touba may ko ngëneel yi ko Serigne Touba defal kiimaan yi ko Serigne Touba defal mbatt loolee ko Serigne Touba defale ba mu am yooyee mbatt loolee la Serigne Touba tibbale Mame Tafsir ba mu mat li mu mat ba mu am lii mu am. mu doonoon koo xam ne ku fonkoon ndigalu Serigne Touba la. xam ngeen ne waykat ba nee na lu dul ndigal amul solo te kat xamal ne ab Serigne du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam kun war a royee ci topp ndigal la moom Mame Tafsir Moroub. xam ngeen ne topp ndigalu Serigne Touba loolee taxoon mu taxoo woon ak maam Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka lool daa ko jox addiya daa ko jox ay doomam. keroog bi ko Serigne Touba waxee ne ko loo ma ndara jox soo ko joxee Cheikh Ibrahima Sarr mel ne jox nga ma ko boobee la taxoo ak Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka di ko jox addiya jël ak njabootam di ko jox. waaye mu doonoon koo xam ne dafa jëloon tànkam teg ko ci sarihatul mutahhara ak xaqiqatul munawwara doonoon murit saadix boo xam ne li Serigne Touba bëggoon ci ab murit lépp mi ngi woon ci moom. waaye Serigne Touba day defal na ko loo xam ne day rogalaat ba ci ak ay sëtam ak i sëtaatam te loolu day ku dégg waxu sëñ Moussa Ka wolofalu sëñ Moussa Ka boobee muy wax ne Serigne Madoune Mbaye Thioune ak Cheikh Mor Thioune Serigne bi defal na leen lu tax dun buun loolee Serigne Touba defaloon seen waajur wu tedd ba di Mame Tafsir Moroub ba mooy rogalaat ba ci ñoom di rogalaat ba ci ay sëtam ak i sëtaatam te loolu Serigne Touba ko waxoon Serigne Touba moo waxoon ne li may def ci nit ci deret laa koy def muy rogalaat ba ci sëtam ak i sëtaatam. sët yooyee nag ñoo war a amal bés di ci fàttaliku jëmm ju sell ju baax joo xam ne lislaam dootu ko fàtte muy Mame Tafsir Moroub ba mu war a tombeeg la 7 mai fële ca Njaañ. ñoo ngi ciy ziare mbooleem njabootu Mame Tafsir yëpp buñ ci tuddee Serigne Moustapha Thioune ak mbooleem njabootu Serigne Mor Jimbi Thioune gi yëpp ak mbooleem njabootu Cheikh Ibrahima Thioune gi yëpp ak mbooleem njabootu Serigne Baba Jimbi Thioune gi yëpp ak Serigne Madoune Mbaye Thioune gi yëpp waaye itam noonu lañ ciy ziare njabootu Soxna Jaara Thioune gi yëpp ak njabootu Soxna Bakar Thioune ak njabootu Soxna Mbayang Thioune ak njabootu Soxna Mati Thioune ak njabootu Soxna Magat Thioune ak mbooleem taalibe yi di leen woo ci seen bisub maam bi di ñaan mbooleem ku ca teew yàlla na suñu borom faj say aajo taqale la ak ngërëmal yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ni nga xam ne ku ko am da nga mucc fii ak fa ñu jëm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.